dal leen ak jàmm duma topp diw june boo ko déggee rek fa ngeen jëm moo soriwul mbaadu seenub ànd ak waa coalition yeewu askan wi dina sori ab laaj la boo xamante ni yéenekaay yëpp daanaka xëy nañ sàmp ko ubbil yéenekaay bi de Tribune Quotidien nee na tasaaroo bi ñuy laam-laamee naka ci coalition yeewu askan wi léegi rek mu doon dëgg ndax seetal ci Ndakaaru waa Pastef naka rocceeku nañu gedd la ñu def naka ci jamono joojee moom waa PUR di daddu ndànk-ndànk yéenekaay bi ne loolee lépp naka la ko waral mooy waa Pastef ñoo bëgg a wër ndomb rek waa taxawu Ndakaaru bu Khalifa Sall te ñoom naka waa Pastef nee na Dakar moom xamuñu fan waaye moom dañ fay am candidat ci nii wala ci nay leer seenub diggante naka leeragut Le Quotidien ne coalition bu njëkk naka ci kujje gi nag Yewwi Askan Wi teppeeku na waa Pastef ñoo ne faaw rek ñu am seenub candidat ci Ndakaaru sursu aane boo deful ndànk naka coalition boobee naka moo ngi ci yoonu tas-tasar ndax naka ku nekk tàmbali nga fëgg sa dënn ne yow la Walfadjri ne loolee képp rek moo nar a tas coalition Yewwi Askan Wi kon waa Pastef kafuñu de Les Échos ne beru nañu te sax naka subaak jàmm la ñuy amal ak seenub bëccëg ba ñuy tabb seenub candidat ca Ndakaaru niki démb naka ñooñ Yewwi Askan Wi naka la ñu doon amal ab ndaje foofee naka la lépp tàmbalee xajam Benno Bokk Yaakaar itam boo muyul naka moo gën a nar a xajam ñëpp enquête yéenekaay xëy na ci def ab enquête bu yaatoo yaatu yéenekaay bi ne goneek Léopold Sédar Senghor naka ñoo ngay dànkaafu ne daanu samp seenu candidat nataalu Aminata Mbengue Ndiaye ak son excellence ñu mel ni ñay deen Aminata Mbengue Ndiaye moo nga naan ko naka suñu parti bii di PS nag fas na yéene dem ci élection yi ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar waaye naka ñoom farandoo yi leneen jaaxal mooy foqale bi nga xamante ni waa APR moom la ñuy wane ci coalition mel ni ñoom rek ñoo bëgg lu baax yéenekaay bi ne parti APR nag ana naka lay def rek ba sàmm intérêt wu seeni àndandoo gi PS ak Benno Bokk Yaakaar Aminata Mbengue Ndiaye gën na koo dëgëral waaye ubbi na si beneen xal la mu xamle rek moo di bu dee juboo amul naka seenu pa diggante ak waa Benno Bokk Yaakaar ñoom waa PS naka daanu demal seenu bopp nag waaye naka tout sauf naka ànd ak opposition bi ndax yéenekaay bi ne Aminata Mbengue Ndiaye la ko yitteel rek mooy fexe ba sàmm intérêt parti socialiste ki bëgg a sàmm intérêt Benno Bokk Yaakaar naka te mu teg ko fii ca mooy son excellence Macky Sall la ko jaaxal ci guddi yi mooy ponkal yi dëkkee fëgg seenu dëkk ne ñooma Walfadjri ne loolee képp naka moo nar a tas coalition Benno Bokk Yaakaar ca géej waaye Bougane Gueye Dany naka bu gëm sa bopp moo ngi koy tas ñaar direct ñu sa xibaar boobee la xëye nee na lu tolloo ko 36 conseils municipaux bu ville bu géej waaye naka jógee nañu APR daanu ci gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ne géej waaye moom foo jaar rek daanu leen duma ba ñu tëdd suuf tëdd na ni ki démb si suuf naka moom woppi covid 19 0 cas la ñu wax ne nag moom la ñu am mbaadu dafa jeex ñu jeex te xooli tàggat yaram wàllu lamb ak suñu lamb yéenekaay bi ne arène nationale bi naka dina sajji ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru novembre bi ñu dëgmal revanche bi nar a dox ci diggante Forja ak Pakala ak dellu sib zos si lamb ji waaye itam premier face à face diggante Modou Lo ak Ama Baldé yéenekaay bi ne niki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre lay am ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg